الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. إخوة الإيمان، فعلنا اليوم إن شاء الله يطول حول آية كريمة من سورة طه على وهي وأمر أهلك بالصلاة والصبر عليها. إخوة الإيمان، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله العظيم، واعلموا أن الصلاة ركن أساسي من أركان الإسلام، وهي وسيلة للتواصل مع الله عز وجل. والصلاة في اللغة العربية تعني الدعاء، وفي الاصطلاح الشرعي هي أقوال وأفعال مخصوصة تؤدي بطريقة معينة تبدأ بالتكبير إحرام وتنتهي بالتسليم، وهي واجبة على كل مسلم بالغ عاقل، وهي الركن الثاني من أركان الإسلام، وقد فرضت في مكة قبل الهجرة في السنة الثانية قبل الهجرة، وذلك أثناء ليلة الإسراء والمعراج، وهي وسيلة للتقرب إلى الله سبحانه وتعالى. وتعتبر الصلاة وسيلة لمناجاة العبد لربه، وهي وسيلة بين العبد وخالقه، وهي تساعد على تطهير النفس من الذنوب والخطايا، كما ورد في الحديث من قول الرسول صلى الله عليه وسلم: رأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل كل يوم 5 مرات هل يبقى من درني شيء؟ قال لا. قال كذلك مثل صلوات الخمس يمحو الله بهن الخطايا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته، فإذا صلحت فقد أفلحت وأنجح، وإن فسدت فقد خاب وخسر. فإن انتصرت من فريدته شيء قال الرب عز وجل: انظروا هل لعبدي من تطوع فيكمل من اتخذ من فريدته ثم يكون سارع عملي على ذلك وسنأتي بيان هذا كله إن شاء الله. moo koy ginnaaw buñ sante yàlla julli sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi delluwaat di sant yàlla subhanahu wa taala, di sàkku si moom ndimbal yaa ñu yàlla dimbali, di sàkku si moom njéggal yaa ñu yàlla jéggal, di tuub dellu si moom yàlla nangul suñu tuub, di ko ñaan moom yàlla subhanahu wa taala muccal ñu suñu ay bakken ak suñu ay jëf yu ñaaw. ñu xam ne képp koo xamante ne ki yàlla subhanahu wa taala moo la jubal teg siraatal mustaqim, daatu am kenn koo xamante ne ki moo lay dëngal, waaye ku mu seetaan si mandoom ba nga sànku, daatu am kenn koo xamante ne ki moo lay jubal ku dul moom. di seede amul benn yàlla bu ñuy jaam bu dul moom, jaamu goo xamante ne ki dafa wét si bokkaale, waaye tamit di seede ne sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom jaam yàlla la, waaye tamit ndawam la. moo koy jullit yi, incha allah suñu xutba tey bi muy jëm si aaya bu am solo bu nekk surat Taaha. yàlla subhaanahu wa taala di wax ne: wa amur ne nga digal yow Muhammad ahlaka sa ñoñ bi salaat su julli wasabir alayha te nga muñ. kon mbokku jullit ñi, ñu xamee ne julli moom ruknun asaasiyun min arkaani islam,
ponk essentiel la si ponk yi xamante ne mooy ponk islam wa hiya wasilatun li tawaasuli ma allahi azza wa jal julli nekk na benn moyen boo xamante ne bii si la jaami mën a jokkoo boroom yàlla subhanahu wa taala kon asalaatu luxatan suñ ko mënee firi si làkku arab ñu ne wa aw taxni addu'a julli mooy ñaan si làkku arab wa fil istilaahi shar'i bu dee si wàllu boroom xam-xam yi ñoom dañ ne hiya aqwaalun wa af'aalun maxsuusa ay jëf la wala ay wax yoo xamante ne yu jagleel la ba nga xamante ne bii tu addi bi tariqatin muayyana ñu ngi koy jooxe si anam boo xamante ne bu ñu ràññaatle la tabdaw bi takbiri ihram jëf yooyu wala wax yooyu mu ngi tàmbalee si kàbbaru ormal bi waaye wa tantahi bi taslim muy jeexale si sëlmal ba ne assalaamu aleykum waxee moom julli waajibatul war la ala kulli muslimin si bépp jullit julli war na bépp jullit boo xamante ne bii baalixin dafa majeur aqilin dafa am xel waxee moom julli ar-ruknu saani mooy ñaareelu ponk bi si ponk islam gannaaw ba nga seedeen yàlla kenn si Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeneen tam ponk ba nga say teg mooy iqaamatu salaat mooy taxawal julli waxat furidat fi Makka ñu ne julli ñu ngi ko farataal si Makka jëkk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di gàddaay dem Madina si ñaari at wahiya yaani as-salaat furida asna al layl israa min al mihraj israa wal mihraj mu yem moo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu mu rañaanee dem ci boroomam si la ko yàlla joxe julli nag nekk loo xamante ne lii wasilatun li taqarrubi min ilallahi subhanahu wa taala mooy la boo xamante ne bii si la jaam bi mën a jige boroomam wa tuxtabaru salaat wasilatin li munaajatil abdi li rabbihi mooy la boo xamante ne bii si la nit ki mën a déeyante ak boroom yàlla subhanahu wa taala wa hiya wasilatun bayna al abdi wa xaaliqihi julli nekk connexion boo xamante ne bii moom la jaam bi am diggante moom ak yàlla subhanahu wa taala looloo tax boo xoolee charte julli ñu tere la li nga xamante ne day yëngu sa poos wala ay yëngu yu bari parce que da am connexion sa borom subhanahu wa taala dara moom la ko yàqal te julli moom tusaidu ala tathiri nafsi dafay jàppale nit ki si boppam ba mu am tahaadu nafsi laabu bakken min az-zulmi si bàkkaar wal xataa ay ñaawteef kama warada fi xadis comme nii mu ñëw si xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne mu ne araaytum xanaa xamu leen ne law anna nahran su fekkonte ne dañ na am na benn dex bu nekk seen bunt kenn si buntam dex goo xamante ne gi yaxtasul kulla yawmin 5 maratin dex goo xamante ne di si sangu juróomi yoon si ba journée bi mu ne hal yabqa min darani shay'un ndax kooku sangu juróomi yoon si dex gi ne si buntu këram ndax tilim bi na des si yaramam ñu ne ko yàlla ñu ne ko laa yaa rasulallah mu ne kon ni ko noonu tamit la julli mel si jaam bi nga xamante ne bii mooy julli juróom te julli juróom yooyu yamxullaahu subhanahu wa taala bihinna alxataaya c'est la yàlla di far say bàkkaar yi nga xamante ne moom la jaam bi di def Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne inna awwala maa yuxaasabu bil abdu yawma alqiyaama jaam bi si boppam ëllëg yawma alqiyaama jëf ji nga xamante ne moom la ñuy jëkk régler si ay jëfam mooy lan mu ne salaatuhu mooy julleem fa idan saluxat su fekkente ne julli gi baax na
faqad aflaha kon day texe na wa anjaha texe na tamit boole si waaye wa in fasadat faqad xaa wa xasira suñu xoolee julli dara baaxu si ñu xam ne yow mii ku nara perte ngay doon su fekkente ne loolu am na yàlla subhanahu wa taala wax ne unzuru hal li abdi min tatawaatin xool leen ma suma jaam bi ndax amoon na ay heures supplémentaires yu mu daa julli su ko defee ñu xool su fekkente ne am na heure yu mu daan julli ñu mottali ko si li nga xamante ne lii moom manqué si ay jëf ju baaxam kon julli mbokk yi am na solo bu baax a baax a baax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne murru awlaadakum bi salaati wa hum abnaa'u sab'in mu ne digal leen seeni doom si julli gannaaw ba yàlla defee ñu am juróom-ñaari at kon xale bu amee juróom-ñaari at dañ ko war a tàmmal jàngal li ñuy jullee su ko defee ñu mën kaa mën mu ne wadribuhum alayha maanaam wadribuhum ala tarki salaati su fekkente ne nag dañu am fukki at nga oo mu julli islaam ne nañ ko dóor wadribuhum alayha wa hum abnaa'u ashrin leen ci salaa salaam wax li si des mooy wa fariqu baynahum fil madaaji bu ñuy tëdd nga teqali leen góor ñi fii ak jigéen ñi fa ta des su mooy amul ñu bañ a bokkal benn lal boo xamante ne moom la ñuy tëdd mais ala kulli xaalin nañu teqali góor ak jigéen ñi sa ba ñuy tërle maanaam ba ñuy tëdd loolu leen salaa salaam wax te julli mbokk yi nekk na baaxu yonent yi alayhi salaatu wassalaam nekk na baaxu ñi nga xamante ne ñi ñoom jaamu yàlla yu sell yi ñoom dañ daan ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla dimbali leen pour ñu mën a taxawul julli di ko ottu loolu tax yàlla wax xaritam ba Ibrahima alayhi salaam ci alquran ne ko Ibrahim ne rabbi ij'alni muqima salaat wa min zuriyati rabbana taqabbal du'aa'i Ibrahima alayhi salaam ne rabbi yow sama boroom ij'alni yàlla ma def muqima salaat may mën a taxawal julli wa min zuriyati samay doom sama njaboot tamit yàlla nga def ñoom ñuy mën a taxawal julli rabbana yow sama boroom taqabbal du'aa'i yàlla nangu suma ñaan wa qaala tam wax ne an Ismaayil tam wax na lu mel noonu mu ne waskur fil kitaabi Ismaayil ne tudd si alquran bi Ismaayil innahu kaana saadiqal wa'di nekk na koo xamante ne kii daf laa dëggu si ay waxam moom Ismaayil alayhi salaam wa kaana nekk na rasulan di ndaw nabiyan nekk yonent wa kaana ya'muru ahlahu bis salaati moom Ismaayil daana digal njabootam ñuy taxawal julli wa zaka daana digal njabootam ñu génn azaka wa kaana inda rabbihi mardiyan boo mujjee nekk koo xamante ne ku yàlla gërëm la moom yonent yàlla Ismaayil alayhi salaam niki noonu tamit wa kaana min wasaaya luqmaanul hakim bokk na si dénkaane yi nga xamante ne muy luqmaanul hakim daanaka dénkaane njabootam daana wax naan yaa bunayya yow sama doom aqimi salaat na nga taxawal julli soo taxawee julli ba noppi wa amur bil maaruf ngay déglu lu baax wanha anil munkar ngay tere lu bon te ñëpp xam nañ ku digle lu baax tere lu bon léeg-léeg ay gàllankoor dale si fekk mooy nag su boobaa wasbir ala ma asabaka na nga muñ si jafe-jafe yi nga xamante ne moom nga jànkoonteel bi ngay digle lu baax tere lu bon ne inna zalika min azmil umur loolu bokk na si dogukaayu mbir yi looloo tax yàlla subhanahu wa taala wax nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa amur na nga digal ahlaka sa njaboot bi salaat si julli wasabir alayha da nga muñ si julli googu loolu la yàlla subhanahu wa taala wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu doon digal loo xamante ne lii
d'accord yonent bi sallallahu alayhi wasallam la wax waaye tamit ñun génnuñu ci kon ku nekk su ñun tamit gannaaw ba nga xamante ne bi yaa ngi taxawal julli na nga war a digal sa njaboot ñu taxawal julli comme ni ko yonent sallallahu alayhi wasallam defe mu doon digal loo xamante ne mu ngi ko jële si boroomam yàlla subhanahu wa taala ja'alna allahu muslimina qawna fa yattabi'una ahsana innahu jawaadun karimun ni'mal mawla wa ni'man nasir wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wassalatu wassalamu ala al mab'us rahmatan lil alamin sayyidina muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima وفي هذه الآية إخوة الإيمان أمر للنبي صلى الله عليه وسلم بالقيام أمر للنبي صلى الله عليه وسلم وبأمته بامتثاله أو بامتثال أوامر الله واجتناب نواهيه والاستبار عليها والأداء للواجبات والقيام بحق الرعية التي ستسأل عنها يوم القيامة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته والمرأة راعية في بيت زوجها وهي مسؤولة عن رعيتها والإمام راع وهو مسؤول عن رعيته والرجل راع في أهله وهو مسؤول عن رعيته وإن في خرس الأولاد إلى الصلاة طول حياته ومحافظة عليها دلالة على صلاحه وهذا أكبر مكسب يمكن للعبد أن يستثمر في حياته ليستمر به أجره بعد وفاته قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث صدقة جارية أو علم ينتفع به aw walidun saalihun yad'u lahu boo koy ginnaaw buñ sante yàlla julli sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aaya bi ñu xamante ne bi moom la ñuy waxtaane mooy wa'mur ahlaka bis salaati wastabir alayha mu doon digal loo xamante ne lii mu jëm si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam waaye tamit digal loo xamante ne lii dafa jëm si umma islamiya ak seeni njaboot mu ne bimtisaalihi ñu mel ni ñun mii ñun lañ ko digal wal istibaaru alayha ñu muñ tamit si digal suñu njaboot ñu mën a julli wal adaay lil waajibaat muñ tamit si digal suñu njaboot ba ñu mën a joxe seen warugar si wàllu julli jox goo xamante ne kii day nekk xaq raaya dëgg-dëggi digal comme ça ñu mën a taxawee loolu parce que kenn ku nekk si ñun ab sàmm la loolu yonent sallallahu alayhi wa sallam wax kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi comme que ndigal la bu jóge suñu boroom li ñu war moo ñu jëfe ndigal loolu sax su julli digal suñu njaboot ñuy julli parce que ëllëg yowmal xiyaam ku ne sàmm nga waaye sàmm bu ne dinañ laaj nan ko doon sàmm noo ko doon sàmme mu ne al imaamu raa'in wa huwa mas'uulun an ra'iyyatihi njiit moo gis sàmm la te dem ëllëg yowmal xiyaam dinañ ko laaj na mu doon sàmm njabootam ar rajulu raa'in fi ahlihi boroom kër nekk na sàmm si njabootam te ëllëg yowmal qiyaam dañ ko laaj na mu doon sàmmi jigéen tam sàmm la si kër jëkkëram te ëllëg yowmal qiyaam dañ ko laaj na mu doon sàmme maanaam si kër jëkkëram kon ku nekk suñu am nga responsabilité boo xamante ne bii moom ngay jéema wala moom ngay répondre ci kanamu yàlla subhanahu wa taala kon wa'mur ahlaka bis salaati wastabir alayha mu ne loolu suñ si saxee aaya boobu dinañ gis ne xale yi ñu ngi tàmm ju julli te seeni tàmm googu
daf lay noppal yow en tant que waajur di noppal tamit seeni doom ñoo xamante ne ñuy tuul xayaati yi seen giir gi dund ñu ngi julli di ottu julli loolu day wane ne ñoom dégg nañ ndigal li nga xamante ne li moom moo jóge seen waajur mu ne wa hada akbaru maksabin loolu ku ko waajur defal njabootam maanaam waajur woo xamante ne saa su ne yaa ngi soññ say doom si julli loolu fàggukaay la utukaay la ba nga xamante ne bii borom kër gi si boppam am na quote-part boo xamante ne moom lay jot parce que yonent sallallahu alayhi wasallam dane addaalu alal xayri ka faa'ilihi kiy digle lu baax ak ki koy def ñooyam su ma la digalee dara moo xamante ne lu baax la ba ngay def loolu tuyaa ba ñang say am ma ni tuyaa bu tel noonu laa ci am tel sa tuyaa bi yow dara du sa wàññi kon wa'mur ahlaka bi salaati wastabir alayha solo tax yonent sallallahu alayhi wasallam ne iza maata ibnu aadam mu ne doomu aadama bu génnee àddina inqada amaluhu illa min salaasin ay jëfam yëpp day arrêté ba mu des ñetti jëf mën ni ñu ne ko ban la yaa rasulallah mu ne sadaqatun jaariya sarax boo xamante ne bi day daw maanaam da nga bëndoon teen wala nga tabax école dispensaire yu mel noonu xam nit dañ fi jaruñu wala nga jëmbatoon garab ku fa foo féexlu mu am meññeen ku si lekk tam yooyu yëpp tuyaaba jooju du dakk da lay fekk sa bàmmeel yàlla moo la koy dencal kon sadaqatun jaariya aw ilmin yuntafa'u bihi wala nga bàyyi woon fa xam-xam boo xamante ne bii ñii dañ siy jaruñoo nga bind livre wala nga bind xikma boo xamante ne bii ñii dañ siy jaruñu kon képp ku si jariñu tamit yow sa korpaa dala yàlla koy denc ëllëg yawmal qiyaama wa waladun saalihun yad'u lahu ak doom bu baax boo xamante ne bii danga ko doon jàngal la aay ba wax wastabir wa'mur ahlaka bi salaati wastabir alayha ba mu topp ndigal loolu saa suy jullee di la ñaanal mu ne ñett yi loolu dagg mukk si ki xamante ne kii moo génne àddina mbokk yi mu doon lu am solo mu ne wa tasawwar ayyuhal walid yow en tant que waajur su fekkente ne yàlla dafa def nga génne àddina anna waraaka ibnan aw iddatu abna yàlla def njaboot gi nga bàyyi gannaaw te balaa ngay génn àddina def nga effort pour jàngal leen la aaya ba wax wa'mur ahlaka bi salaati wastabir alayha nga soññee leen si wàllu julli def effort ba ñu tàmm julli ba ñu mën a ootu julli ñu tàmm loolu wastasmara ba'da dhalika 3 sinin aw 4 sa gannaaw ba nga faatoo fanweeri at wala ñeent fukki at ñuy sax sa loola ñuy ootu julli ñaana yu xaafisuna ala salaati wa yarka'una wa yasjuduna ñuy sujjóot di julli di rukon mu laaj mu ne kam sa yakun laka min al ajri kon yow ñaata lañ lay bindal si yool yow mi leen tàmmal loolu bi kulli sajdatin bépp sujjóot bu ñu sujjóot bépp rukon bu ñu rukon bépp tahlil bu ñu doon def laa ilaha illallah bépp istighfar yooyu yëpp day nekk korpaar boo xamante ne bii yàlla dafa koy dencal parce que yaa tàmmal say doom sa waa kër ñuy julli yàlla dafa génn àddina ñoom ñu sax sa loolu ba noppi loolu korpaar boobu dañ koy jot incha allah yawmal qiyaama kon li ñu war mooy ñuy jéem a góorgóorlu pour motiver suñuy doom si julli ak sax si julli di ko ottu li tax mooy innana la naxrisu ala wiqayati abnaina wa ximaayatihi min al amrad képp kenn suñ xam nga ne yaa ngi def effort sa njaboot
yaa leen jox ñu lekk jox leen ñu naan bëggoo ñu rafle bëggoo ñu tumuranke suñ feebaree nga faj waaye ndëg léeg-léeg ñu def si yërmande boo xamante ne bii moo leen di muccal si sawara yow tamit moo leen muccal yow borom ko si sawara mooy lan mooy nga digal leen aaya bi wa amur ahlaka bis salaati wastabir alayha looloo tax yàlla subhanahu wa taala wax ne ya ayyuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara yàlla yéen ñi jullit ñi yéen ñi gëm yàlla na ngeen fekk seen bopp sawar fegal leen ko seen njaboot kon ku nekk ci aaya bi te yaa ngi koy jëfe yaa ngi def li aaya bi wax yaa ngi fegal sa bopp sawara yaa ngi koy fegal sa njaboot loolu la yàlla wax qu anfusakum wa ahlikum naaran d'accord njaboot gi la ñu leen jox ñu lekk jox leen ñu naan ñu feebare ñu faj du ñu bëgg dara lu leen naqari waaye nag nañ doxal li nga xamante ne moom la yàlla wax ni ngay taxawee ñuy lekk tax naan noonu ngay taxawee pour ñu mën a julli ëllëg moo tax boo leen fi bàyyee te li ñu def ëllëg yawmal qiyaam lépp lu ñu def lu baax yépp yàlla def na koy jox parce que addaalu alal xayri ka faa'ilihi loolu yéen sallallahu alayhi wa sallam wax kon nañu digal seen njaboot wàllu julli ba pare ñu sax sa loola yàlla subhanahu wa taala wax ne kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashaabal yamin mu ne bépp bakken lu ñu taylale si ay jëfam lul ashaabul yamin ñi xamante ne dañ jot seen téere seen loxo ndeyjoor ñoom fii jannaatin yatasaaluna ñoom bu jóge aljana dañu la anil mujrimin di laaj naan maa salakahum fii saqara sawara wi ngeen dugal fii li leen dugal fi lan moo leen fi dugal asxaabul yamin di laaj mujrimin ne leen yéen lan moo leen dugal sawara li ñu jëkk a tontu mooy qaalu lam naku min al musallin ñun newuñu woon ñoo xamante ne dañ daa julli kon ñaa ko julli erreur la lam naku min al musallin ñoo waxal seen bopp de ñun daawuñu julli walam naku nuqimul miskin daawuñu leel miskin di ko dimbali wa kunna naxuudu ma alxaayidin dañ daa xuus rek àndax ñuy xuus rek nekk xobu garab wala benn fooy bu nekk sele bu yoon ngelaw bu ñëwee rek ëf ko mu dem amuloon benn iman amuloon benn aqida wa kunna naxuudu ma alxaayidin wa kunna nukazzibu bi yawmi din dem nañ sax ba weddi ne bis bi du am yawmi din bi nekk nii gëmuñu ko woon mooy na xatta ataana yaqin ba tey ñëw na ñoo partal seen bopp parce que ay bu am solo bi ñuy wax suñ ko jëfee woon loolu du leen dal kon wa amur ahlaka bi salaati wastabir alayha mbokk yi nañ jàpp aaya boobu jëfe ko di ko digal suñu njaboot te aaya boobu dallat ala maqamayni azimayni mu ngi taxawee si ñaari place yu am solo bu njëkk bi mooy inaayatul mar'i bi nafsihi bil muhaafazati ala salaati wal istibaari ala adaiha loolu mooy ponk bi mu njëkk a taxaw moom aaya bi mooy dafay dimbale doomu aadama bi ba mu mën a sauvegarde julli wottu julli sax di ka kii li nga xamante ne li mooy di ko jooxe loolu mooy premier taxawaayu aaya bi yaani inaayatul mar'i bi nafsihi bil muhaafazati ala salaati wal istibaari alayha parce que ki ñuy sant ne yow digal sa njaboot julli dafa fekk yaa ngi julli ñaareel bi mooy al inaayatu min taxtihi min ahlin wa waladin bi taadibihim ala al muhaafazati alayha ñaareel bi mooy dafay dimbali nit ki képp koo xamante ne kii mu ngi si suufam
soxnaam doomam surgaam waa kër gi njaboot gi mun leen tàmmal julli te loolu moom la aay bu wax wa amur ahlaka bisal wastabir alayha ahlaka dafa yaatu même sa soxna sa mu ngi si biir mais nga jul bàyyi soxna mu tëdd si néeg ñu bàyyi xel ci loolu julli axzamul ibaadaat la moo gën a màgg si jaamu yàlla yi te wax na ne sànq ne moom lañ yàlla jëkk laaj ëllëg yawmal qiyaam sa jëf ndax baax na wala baaxul kon mbokk yi nañu ottu julli digal ñi nga xamante ne ñoo leen di ilif pour ñu mën a sàmm julli su ko defee nekk ñoo xamante ëllëg yawmal qiyaam yàlla ñuy yool si loolu jaana la muslimin qawla fayattabi'una ahsana innahu jawaadun karim ni'man wala yu'min nasir ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين